waaw lu may njëkk a def mooy remercier la jeunesse GPS bi nga xam ñoo ñëw pour nettoyer école bi c'est une très bonne initiative dans la mesure où nga xam ne chaque fois on avait des problèmes dañu am ay jafe-jafe pour nettoyer école bi ñoom ñu ñëw de manière spontanée de manière volontaire ne dañ koy nettoyer lu ñu def lu leen remercier parce que c'est une action citoyenne boo xam ni dañ ko war a pérenniser dans toutes les écoles fexe leen encourager leen ba ñëpp tamit jàpp si incha allah pour école yi nga xam ne li ñu slogan bi ñu ubbi tey jàng tey mën a possible. waaw mbégte laa koy dundee vraiment mbégte bu yaatoo yaatu li ki gën a firndeel tey boo xoolee même am na élèves yoo xam ne peut-être xàmmee naa leen ñoo xam ne ay yow ñëw seen école retour aux sources la defaraat ko yeesalaat ko am na ñoo xam ne ñooy toog di rappelé naan fii laa doon defee lii yooyu yëpp et initiative yu baax la te boo li ko gën a firndeel boo xoolee tey décoration bi ñu def si école bi yëpp sama ancien élève boo xam ne yow naa ko depuis des 2000 moom moo ñëw initiative bi ne ma fépp foo mu ta nekk naa la jàppale ba def defar sa école bu mu rafet te boo xoolee yooyu yëpp sont des choses yoo xam ne dañ leen pérenniser encourager leen te dina jaajëfal. waaw message bi may lancé la mooy à toute la population mooy ñu aimer école jàpp si liggéey bi parce que liggéey bi c'est pas le personnel administratif muy jàngalekat yi ñoo ko moom wala parents d'élèves bi tout citoyen yëf dara war da nga see war a bokk pour preuve tey man dama am mbégte ak contentement bu màgg bi may ñëw si yoon bi. croiser le cortège présidentiel muy dem Mbour si lycée bu Mbour Demba Diop après ma dem lycée Malick Sy ça me rappelle beaucoup de choses parce que man fa laa defee sama cursus bi yëpp dama ne sax dama koy fekk ci pour fekk assister ko parce que mbégte la mais malheureusement tamit comme dama am un agenda dans mon école mën a assister lool mais lu may encouragé population bi wax population daal mooy ñëpp nañ si jàppale ñi fi nekk parce que c'est l'intérêt commun qui est là askan bu ñu jógee bu ñu ñëpp xàccandoo dóorandoo yàlla dina yombalal lépp. tout d'abord dañuy nuyu ñëpp di nuyu waa Yoff di nuyu Terme Nord bi nga xam ne nii fii la ñu ñëw initiative bii nag suñu président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko initié ànd ci ak ay ministères am comme ministre de l'éducation nationale ak le ministre de la jeunesse ñu ne dans le mois d'octobre on va faire l'honneur aux écoles chose compréhensive parce que école dafa tëj. ñu tëj école yi pour une durée de 3 mois hivernage bi jàll fii nii gàncax bi dafa saxoon ba maa deytaani salle de classe yi poussière woon na tilimoon na ñu ne pourquoi pas appel bi nga xam ne son excellence def na ko JPS ñëw am ci taxawaay bu rafet au niveau de la commune. ci loolu ñu def benn équipe di saytu tous les écoles au niveau de Yoff bi ñu essayé fii à l'école aéroport dañu fi c'était une nécessité ñu ñëw def fi intervention looloo waral tey JPS Yoff ñëw taxaw. ànd ak le corps professoral ànd ak l'association des étudiants et élèves de Yoff ak toute la population de Terme Nord de même que les responsables politiques à Terme Nord ñëw fii defi set setal national bi. waa loolu moom mooy àdduna parce que lii ñu nekk ni di def nii suñu ay doom nañ koy defal suñu ay jarbaan nañ koy defal te du waa Terme Nord kese ñoom seen ay doom ñoo fi ñëw di fi jàngee looloo waral waa sapeur pompier duñ ci def ginnaaw militaire yi duñ ci def ginnaaw professeurs yi nga xam ne ñoo enseignants yi nga xam ne ñoo jàngal élèves yi aussi ne duñ ci des ginnaaw maanaam chacun de nous dañ def la main dans la pâte pour une réussite totale de la journée. la JPS de Yoff 48 heures la woote tey jii école aéroport la ñu ñëw suba dañuy dem école 3 incha allah dañuy dem CM Yoff dañuy dem cité Diamalaye defee fa set setal bi parce que ñun JPS don de soi la ñuy dox ñun lépp lu ñuy def volontariat nañ koy def politique de rupture la ñu oote dañuy jege askan wi lool xool ci seen ay jafe-jafe ñu fëskee leen faa jàppale. JPS Yoff ci loolu lay dox JPS Yoff mooy moteuru Pastef Yoff. bon tout d'abord damay remercier monsieur le directeur monsieur Ndour ci taxawaayam bu baax a baax accueillir nañu de même que les enseignants di remercier le responsable de Terme Nord monsieur Mamadou Diène di remercier Djibril Gaye di remercier ñoom Karimula di remercier toute la population de Terme Nord ak ñi nga xam ne nii amoon nañ yéenay ñëw mais am ngànt tee leen di remercier l'association des étudiants élèves de Yoff de même que les sapeurs et les militaires. di remercier aussi ñi nga xam ne ñoo ñu al matériel parce que nag ku ñëwee dañ laa deey te ki la dooleel faw nga remercier ko dañuy remercier waa Vision 129 di remercier la mairie di remercier aussi waa élite patriote bu tonton Mor jàppale nañu bu baax a baax ba ñu am matériel bu ñu mën a defee nettoyage fii di remercier di def une mention spéciale à toute la jeunesse patriotique de Yoff mbooloo mooy doole du kenn de fii mbooloo la état d'esprit nañuy doxee engagement nañuy doxee ak détermination bu mat sëkk doon ay jeunes yu discipliné di xàccandoo di dóorandoo. maa ngi tudd Mamadou Diène nekk responsable parce que
cellule Pastef Terme Nord. Donc maa ngi nuyu également coordonnatrice JPS Yoff muy Khadijatou Bey di nuyu le directeur de l'école di nuyu également membres yi nekk ci JPS Yoff yëpp di wax ni vraiment contentement lañ am ak mbégte. Donc li ñu fi gis mooy détermination ak bëgg accompagner le président de la République ci politique bi nga xamante ni moom lay woote. Donc lu ñu def mooy remercier leen encore une fois di leen ñaanal yàlla gën a sàmm gën a dëgëral taxawaay yi. Donc Sénégal lii rek la lii rek mooy Sénégal ku ci nekk da ngay jàpp def ko sa yëfu bopp vraiment pour buñ bëggee tey Sénégal boo xamante ni moom mooy le Sénégal bu meilleur. Donc foog ku nekk impliqué wu ci li nga xamante ni activités yi nga xamante ni moom la ñu woote. Donc maa ngi woo jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci commune Yoff yëpp di leen wax ne nañ ñëw adhérer ci JPS Yoff donc àndandoo liggéey pour une Sénégal meilleur quoi. salaamaaleykum mbokku Sénégal salaamaaleykum mbokku Yoff ñoo ngi teew tey si journée bi nga xamante ne mooy journée nettoyage national bi nga xamante ne président moo ko woote ñu si àndoon ak waa JPS muy jeune patriote sénégalais au niveau de la commune de Yoff. Déjà ñu leen di remercier non seulement si activité parce que activité boo xamante ne la ay muy association bi nga xamante ne moom laa fi représenté muy association des élèves étudiants de Yoff moo ko waroon def mais tey ñoom dañu ñëw di ñu ko defal loolu mooy la synergie des forces et te suñu toolee foofu noonu dinañ xam ne dëkk bi day am avancement bu baax te ku nekk bu dugalee loxoom ku nekk da si yëg boppam te ku nekk day wàññi moromam coono à travers cela Khadijatou ñu lay remercier di remercier aussi directeur école bi ñu leen ubbi les portes bi c'était Papa Maguette Diène président actuel de l'association des élèves étudiants de Yoff di wax képp koo xam ne ñëw na fi rek yàlla na ko yàlla fay yiw merci à tout le monde. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Avant tout d'abord maa ngi féliciter Khadijatou Bey nga xam te ne mooy la responsable la coordonnatrice JPS Yoff di rafetlu initiative bi may présenté wu rek di leen wax ni man la Moussa Lo coordonnateur mouvement des enseignants Pastef Yoff man lañ wax ni activité bi nga xamante ni moom la waa JPS di def ministre bi moo ko demandé woon ça fait plus de des mois ñu ngi ci activités yi di dem ci école yi di xool li nga xamante ni nii mooy tableau yi nga xamante dañ ko repeindre ñu defaraat ko li nga xamante ni mooy banc yi nga xamante ni dafa am problème ñu defaraat ko ak li nga xamante ni nii mooy environnement bi parce que école timit dafa war a nekk benn cadre de vie boo xamante ni xale bi bu dugg see ñëw dafay am envie jàng mu doon benn mu bañ a doon benn école boo xamante ni bu xale bi duggee doo am envie rester ci école bi donc ñuy rafetlu initiative bi nga xamante ni vraiment JPS Yoff porté nañ ko di wax ni bu ko commune yëpp defee département yi jàppale leen ñu àndandoo ci dañuy wax ni lu rafet la parce que lii la ministre bi bëgg parce que ku si nekk si ñun rek bu apporter li nga xamante ni mu tuusam ci projet bi rek daanaka dañuy wax ni li ñu bëgg suñuy objectif dinañ ko atteindre donc di rafetlu vraiment initiative bi di leen wax félicitation Khadijatou Bey ak ki nga xamante ni mooy Jibril vraiment seen taxawaay Abdou Karim waa aéroport Mamadou waa aéroport ñëpp vraiment ak Paul ñëpp seen taxawaay rafet na vraiment di leen encourager di leen féliciter aussi di leen wax ni nii rek la ku si nekk rek fi nga nekk rek nga jëmmal projet bi foofu noonu donc di leen féliciter di leen encourager donc si turu tous les enseignants yi nga xamante ni ñoo nekk Yoff en tant que coordonnateur ñu ngi leen di féliciter di leen encourager di leen ñaanal yàlla bu baax daal.